Benjamin, l'excellent claviste de Wally Balago Seck, l'homme aux dreadlocks. Oui, vous présente la nuit du marimba, le 15 février au Grand Théâtre. Le 15 février, Fallou Benjamin Lonar mu ne yëngal Grand Théâtre ñu tuddee ko la nuit du marimba. Mu ne sargal instrumentiste yëpp, ce sera à partir de 18h, la nuit du marimba. Today, Monsieur le ministre Biram Souleye Diop, le groupe Super Étoile, Bamba Fall, Youssou Dial, Khoureyssi Thiam, l'enfant de Grand Yoff, Malik Mbeng, Modou Mbaye, Baba Karniak, Modou Gueye, Baba Gale, Manar Ba, Maodo Malick Niang. Kuy sa sponsor Ndoukoumane Group, ak kan Aziz Ndiaye borom Huile J'adore, Iliman Lam, Thierno Ndomba, Djili CSB, Khadim Diagne Boya Yassine Doucouré, Mamadou Gueye, Papis Dieng, Abdouar, Ousmane Sissé, Michael Dafé, Mortal Fall, Milet Ba, Malik Nar et Amina Poté, Adama Sow Damas. Oumou Serigne Diop Italiano, Papi Moustapha Nyombalo, Murtala, Awa Baba Cham, Awa Balde, Ndiagoro, Mokutu Konte, Fatou Kamara, Junior Cicelo, Toumani, Marem Falna, Rafarien Bote, Bougan Gaydani, famille Goumba Sen, famille Mas Ndiaye, Wangay Mexene dañuy ñëw, famille Ablaye Nar Samb ne dañuy ñëw, ndaxte nag ngewel foog mu yëngu, daal di ànd ndox waa Pikine, banlieue bi yëpp jug taxaw, sponsor officiel Todo Ameublement. Entrée 10 000, VIP 20 000. ñuy sargal instrumentiste yëpp ak Fallou Benjamin le 15 février, Grand Théâtre avec le soutien de la 2STV, la TFM, la Sen TV, Dibiteri, Le Ndayan, Rafarian Beauty, Sophia Glamour, Sen Gold. Information 77 268 12 13 ou le 77 641 87 83. Kuy ce parrain d'honneur Monsieur Amadou Diagne, président Fojeka. jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ginnaaw bi ma leen kontaanee maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo waaye maa ngi baalu ñëpp àq di baal ñëpp àq di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp maa ngi koy ñaanal ñi nga xam ni ñooñu la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawli yi bépp néew jullit yàlla mi nga xam ne moom yërmande yàlla na yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom ay ca contentement lay doon toujours rek lépp loo xam ne mi ngi leen di neex fii lañ leen koy leeralee waaye nee naa tey damaa dugg Pikine ndax xew-xew dafa am le 15 fële ci arène nationale noonu la demee kay beneen arène bi la fële ci Grand Théâtre nee naa la Fallou Benjamin xale bi nga xam ne mi ngi yëngal macha allah le grand claviste Faramareen bu mag bi moo ñu fa woo ci xew-xewam bu mag boobu macha allah ñu xool nu ko waajee rek ak li nga xamante ni moom la ñuy indil foofu ci Grand Théâtre Fallou maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. maa ngi lay fay di la ziar bu wér di nuyu di nuyu équipe Pokola TV bi yëpp. di nuyu ñi ñuy seetaan di nuyu Pikinois yi di nuyu sénégalais yi ci réew mi ak ci bitim réew maa ngi bëggee ñëpp. ginnaaw bu ñu nuyoo mbokku internet yi ñu ngi lay fay bu baax di la dalal si biir Pokola TV mais di naan li nga xamante ni mooy claviste amatu ci morom moom Fallou macha allah tey mu ñëw dugalaat loxoom ci leneen ñëw ci ay sorties yoo xamante ni yu extra la mais ay clip bu Fallou secret bi la ñuy laaj. waaw jërëjëf merci beaucoup. secret bi du dara lu dul liggéey rek ak bëgg li ñuy def ak bëgg innover bëgg wan sénégalais yi ni instrumentiste yi ci la ñu bokk te war na leen di gën a valoriser war na leen di gën a jox seen gëdd waaw. innovation bi nga xamante ni yokku si na ci clavier bi parce que Fallou léegi mi ngi wëy mi ngi def ay yeneen yu sew ci biir surtout boo mënee mën nga dëkk bi yëngu na de. waaw mën mokkal maîtriser comme ni ñu ko waxee gis nañ ni ko sénégalais yi teeroo macha allah ñu def ci doomu Pikine def ko muy Fallou Benjamin waaye ñu def ci beneen doomu Pikine it nga koo xam ne xeebu ma ko benn yoon muy Zigri ma bëggal ko sama bopp ma boole ko ci clip bi mu toj clip bi macha allah. Sénégalais yëpp apprécier ko. inspiration bi fan lay jógee. inspiration bi naturellement rek lay ñëwee parce que ñun moom musique dañ ciy juddu ci art xam nga juddu ci rythme xam nga rampe ci mbedd mi ci mariage yeeg ngénte yeeg tànn beer yi
ba tey ñu dugg ci orchestre ne dem ba nekk Ramdan donc suñu inspiration naturellement lay ñëwee des fois mu ñëw sur scène des fois li ci ëpp tam nag bu may sangu lay ñëw waaw bu ma nekkee ci douche daal lu ci bari loolu mosuma ko wax xaw ma sax ban galaaj nga tax nii mais bu may sangu léeg-léeg ñu xuloog man Fallou da nga yàgg sangu. mais lan la ragal ndox la wala lan la. non man moom man ko xam moom mën naa sangu 3 fois ci bis bi waaye benn bu ci dee dinaa def 30 minutes parce que yu ci bari fa la may dikkee daal. mais ñu ñëw ci li nga xam ne mooy showbiz ni mu demee showbiz ni mu jaxasoo mais toujours rek dégguñu Fallou ci lenn lan la. waaw parce que showbiz ñaar ci nekk mooy dafa am boo xam ne gars yi dañ ko jël léegi mu tilim am boo xam ne mën nga ko def mu set te liggéey kese lal ko ñun nag boobu lañ choisir daal dañu bëgg daal di jëf lu bari di wax tuuti buñ demee bay wax it mu doon lu rafet ak lu baax. yàqu-yàqu yi nga xamante ni ñoo ci nekk gars yi di ko ñaawloog yooyu boo toogee yenn saa yi dégg si yenn sorties yi wala yenn nga dégg yenn xas-xas loo yi lan nga yëg. waaw léeg-léeg nga dégg dara nga am lu la metti nga regretter mais tam ci benn côté du graaw parce que nit ñi yemuñu suñu borom ku nekk ak nim la moo ñaale xam nga ku nekk it sa xol ak sa xel fa mu toll fa ngay jëfee noonu rek la demee mais daal ñu ngi ñaan suñu borom leeral xolu bépp sénégalais def ci jàmm ak mbég def ko ci yaram yi te ubbil ñu buntu wërsëg ba nga xam ne kenn du tal kenn du dul liggéeyam ci ni mu gën a selle ni mu gën a rafetee. nga woote Grand Théâtre le 15 incha allah kan moo la inspiré. waaw du ma ni kii moo ma inspiré mais idée bi li ko indi mooy logique bi ma la wax sànq ni ci la ñu nekk rek mooy représenter les instrumentistes ndax bari na ci ñu bari ñu ma ci ëpp xam-xam jiitu ma ci def ci lu nekk te nit ñi duñ leen sax bàyyi xel te loolu nag dama bëgg léegi valeuru instrumentiste ak seen i coonoog kuy liggéey bu weer deewee da nga war a fayeeku moo bëgg ñu fay instrumentiste yi waaw maanaam daal nañu mel ci Europe mel ko ci Amérique mel ko feneen ak feneen ñu mel ko ci réew mi ak Afrique gépp mooy maanaam ñu xam ne ñii ay c'est des hommes de valeur ñu xam ne ñii ay kàngam lañu parce que yombul yàlla mayu ko ñëpp waaw kii def musique sellal ko mën ko suñu borom may ko ci yombul du n'importe qui moo koy def sax kuy critiquer musicien rek da nga xamul parce que du n'importe qui koy def waaw guddi gi nag ñun yàgg nañu def nuit du Ritambale yàgg nañu def nuit du Marimba bii mooy 3e édition bi tëbuñu tëb it dem Grand Théâtre dañoo rampeek moom xam nga njëkkee koo defee rond-point Dominique bii Pikine mu débordé ba police tas ko ñu jóge fa dem arène nationale mooy daaw 2e édition bi ren ñu soog a dem Grand Théâtre kon rampe na waaw te ren li tax ñu soaw Grand Théâtre mooy instrumentistes yëpp la ñuy sargal te kuy sargal les instrumentistes du Sénégal ñooñu ñooy musique sénégalaise nag ëpp na Grand Théâtre bu ñu amoon fu gën a mag Grand Théâtre sax ñu yóbbu ko fa. mais mu nekk journée bu mag parce que instrumentistes yi nga xamante ni nekk nañ fii Sénégal bari nañ Fall bu wootee te ñooñu ñëwuñu rek macha allah ñëpp wuy si mais ñëpp war laa muy si dayoo li nga xamante ni nii mooy journée bi ak yan surprise lañ si mën a xaar. waaw d'ailleurs ñu ngi ciy woo ñëpp fépp fu sénégalais nekk ñu ngi lay tàllal loxo parce que sénégalais yëpp la concerné ndax amul ku ci nekk rek du ñàkk ni am na musicien bu la mës a bégal am na musicien bu mës a jouer note yu la bégal wala mu arrangé morceau bu la bégal xam nga te ñooñu tey lañ bëgg a ñëw sargal leen rendre ci hommage Habib Faye yàlla na yàlla yërëm ko ak suñu père Jungus moom it yàlla na yàlla boole leen yërëm ak mboolem jullit xam nga tey di ci rendre hommage tam di ci sargal ñi nga xam ni suñu mag yi nga xam ni suñuy tonton yoo xam ni jaaroon nañ fi def lu bare bari ci musique bi
ba tey daanaka ñiy géwatuñu wala ñuy màgget nañu xam nga wala ñuy tam li leen gis ci écran yi bareetul ñoo ñëpp ñu sargal leen ci indiwaat leen tëgg lu ñu defoon ba sénégalais yi xam ni diw bi moo defoon lii incha allah rabi. waaw aussi yeneen invité yoo xamante ni mën nañ leen xaar. waaw dinaa may invité surprise dinañ génn sax ba Sénégal dinañ jàll ba Mali Sidiki Diabaté gars yi mën nañ ko xaar waaw incha allah te am na yeneen surprise daal yoo xam ne boobu rek lañ mën a dévoiler waaye nit ñi dinañu kontaan ku fa dugg daal sa xol dina seet incha allah. ambiance moom maay borom maa la wax loolu ambiance moom Fallou Benjamin boo ñëwee da ngay dëpp waaw waaw. mais Ama Baldé di bëre le 15 di def feu de joie di bëre le 16 di def feu de joie le 15 ñu ne biir Grand Théâtre la koy defee mais loolu tamit doy na waar. waaw loolu lu rëy la ci man di ci gërëm ñoom Abdou di ci gërëm Pokola di ci gërëm Pikinois yëpp ak soppe Ama yëpp parce que noonu rek la war a demee incha allah le 15 le Grand Théâtre di bisu Pikine ndax bés bu toll noonu ñuy dajale instrumentistes yëpp ci biir benn salle doomu Pikine na ko woote kon loolu ndamu Pikine la Pikine gépp ci war a teew Ama it bu jógee xam nga ni Pikine lay jóg donc dañuy dem incha allah Grand Théâtre toj fa bu ñu xëyee dem arène nationale toj ko incha allah rabi. Pikine xew la ne. waaw maa la wax loolu Pikine a xewle dañuy Pokola Ama moom xam naa ni ma nga ca yëf ya mais booy supporters yi ñoom ñëpp ak Pokola dañuy ànd ak ñoom dem Grand Théâtre toj ko bu ñu paree man Benjamin maa yóbbu Ama ba arène nationale incha allah. loolu doy na waar Aïcha nga waat nit ñi rek sensibiliser waat yëngalaat dëkk bi macha allah parce que bis bi tamit ñëw na ba pare lan ngay tàggatoo mbokk. waaw li may tàggatoo mooy di waat waa Pikine yëpp fépp waay mën a nekk yoruñu numéro ñëpp mënuñoo jëm ci ñëpp mais bu ñu sañoon Grand Théâtre saf sap ak Pikine ndax doomu Pikine moo mës a woote lu mel nii kon fierté Pikine la ndamu Pikine la incha allah moo tax may waat waa Pikine daal laay woo moom laay sax tëjee pour ñu xam ne ñor na ma li may wax maa ngi woo waa Pikine ñëpp ñu ñëw Grand Théâtre le 15 incha allah seen doom won Sénégal spectacle bu ñu mës a gis bu ñu xëyee ñu dem arène nationale ritambale waa ji dañ koy ritambale. Aïcha mi ngi noonu Fallou Benjamin borom le 15 fële nga xamante ne nii mooy Grand Théâtre macha allah mi ngi ci woo Pikine waaw mi ngi ci woo àdduna parce que su ne surprise dina am rek ku nekk xam ne ni kooku kon foofu war naa mën a neex foofu war naa mën a wàcc waaye sama technicien bi di Souleymane nee naa la clavier moo koy daaneel kon ak nu mu mënti demee rek xam naa dina fa mën a jaar Aïcha jërë ngeen jëf.